nekk ndax nekk bi ma nekk nekkin bi ma nekk na jigéen jig na wa jig. Sénégal TV naka ngeen ne. asalaamaaleykum waa Sénégal TV tey fii dara du yomb Sénégal TV rek ak Kër Dieng à suivre. Samedi soir ñu waajal jotaay bi dem seeti Baye Ndiaye mu aji Zane Ndiaye borom Kalbuga Khoudia Diop sa yaay woo xarit la Baye Ndiaye Sora fi mooy Sénégal Njaay capitaine bi dina Karu Njaay ne anda suñu ASC bi mooy Pam Njaay su timis gi maasi ñu dem ba tapis vert Seydi Amadou Gueye Diop fiti waa kër Baye Ala Ndiaye oh lii la nii xoj laa lay tegal de ñoo leen ko diggoon mbokk internet yu Sénégal TV gis ngeen tey ji nga xamante ne ñi dañoo ñëw fii ci madame Thioye kër Jéeg ji ñu doon leen wax li nga xamante ne moo di vente de privé tey nag nee naa la tey fii du yomb gis ngeen Bamba gis ngeen fii li fi nekk macha allah man gis nga lii rek dèjà man dama daaneel mais sama naataango Adja nag tey dafa ñëw ci li nga xamante ne moom la ñuy wax vente de privé mais man maa ngi koy woo ci biir boutique te mënu maa fexe ba gis ko waa Adja mais Adja foo nekk waa jëlal lii tamit Adja yóbbu. man yii laay wër maman wëruma la. kër gi dañoo ñëwaat newoon naa leen namoon naa leen ah ndax du bàyyi yoonam ñëwaat nañ de lii ñu leen indi nii à suivre la léegi-léegi ñu dugg wala yu baax léegi lay doon ah kër Dieng madame Thioye vente de privé fii rek la am. yes. wuyaay affaire madame Thioye góor ñi bokkuñu si waaye nag maa nañ ci cur ba ci kanam dem na. dafa na suñu ànd bi famille yaa suñu jigéen yaa suñu Chérie Sall Soula tey la samedi soir ñu fas yéene waa di fecc bi xalilaale ñaaxa nañ loo ñaapur nañ dem seeti Ilima Chérie Madine ay Chérie Sall Soula doomi yaayu Pendi Ilima laam ay amulaama Baye Cheikh Lam Iliman Mati Yasiwa Kanye ki wasana mes frères de sang na ku nekk joxe sang
Serigne Diop la joon sama la bay day bayale xol bi dafa fees xol bi dafa fees Zal Création Salut Création Zal Mati Zali Manjai Mati Zali Manjai Adiwo Bayale Mati Zali Manjai Babacar Mati Zali Manjai Adiwo Maisen Mati Zali Manjai Babacar Sen Mati Zali Manjai Adiwo Maisen aji jay mam Cheikh la yaay kumaysha nene drame sa yaay bayset Babacar Sena Mati Zali Manjai bayset Mati Zali Manjai adiwo bayset yaay Babacar Mati Zali Manjai Mati Zali Manjai Babacar Seck Mati Zali Manjai bayset Mati Zali Manjai Babacar Mati Zali Manjai adiwo aja sama yeri jiri cabangone Mosise Cheikh Mega Kareka Abdou Samben Bilay Rose na Motorino Aja Nabu Jaj Tapanjai Mati Zali Manjai Aji Cissé ça va bien non non attendez ça va bien yaa ngi ci jàmm ça va bien Aïcha Wala wala myself Wala wala bugul ko koy doon myself Mati Zali Manjai myself Mati Zali Manjai
laaj ci moom ba pare. mbokkum yaayu ak awin Mbàkke Mati Sali Manjai Mai sen Mati Sali Manjai Nonoy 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 Mai sen Mati Sali Manjai Bakar masih saling menjagi ngaji badai Wana Bayana leta Nale maisena Wana badai Okiye wala Mbàkke maa ko mën a wax dara ñun ñi dëkk ak moom. dëgg la. dana togg dana yàq di ñu jox. dëgg la. am na yar am na respect. dëgg la. dox ndànk wax ndànk. dëgg la. barke Rasuul laay madame Thioye lu ma lay wax lu ma la bëgg a wax sa séeri wax na ko lu ma lay wax. lu ma lay wax. li ma la war a wax réew mi wax na ko lu ma lay wax. madame Thioye yow lu ma lay wax. lu ma la bëgg a wax Yacine wax na ko lu ma lay wax. madame Thioye lu ñu lay wax. lu la war a wax réew mi wax na ko lu ñu lay wax. nii a dëkkal lu ma lay wax. waaw. lu ma la bëgg a wax Yacine wax na ko lu ma lay wax. nekk dëkkal lu ñu lay wax. lu la bëgg a wax Yacine wax na ko lu ñu koy wax. Gatret ku ci bëgg Papa Thione loxo ca kaw Marias mooy sa bige ma diga booy degen baay jote ba degen baay sama balago ni jaay Babacar Sène Thione Siri Jaga Saminyal aja Saminyal buri liwat Gorohugan Mati Sali Manjai Adiwo Samayeri Jiri Jabangone Morsise Chef de gare Kaneka Abdou Sambe Finairo na Motorino Sambayen Jiri Jabangone Njogumbay Sambayen Jiri Jabangone Morsise Chef de gare Kareka Abdou Sambe Finairo na Motorino
merci. Xol yi déggoo nañu man sama njaay suñu ànd bi ni moom famille bay jaay ba tax na tey la samedi soir ñu waajal jotaay bi dem seeti Bay Njaay mu aji zaale Njaay borom Bamba Khoudia Diop sa yaay woo xarit la Bay Njaay Sora fi mooy Sénégal Njaay capitaine bi di Ndakaaru Njaay ne anda suñu ASC bi mooy Pam-Pam Njaay su timis gi maasi ñu dem ba tapis vert c'est di Amadou Gueye Diop fiti wakal bay Ala Njaay dafa na suñu ànd bi famille yaa suñu jigéen Chéri Sali Soula la samedi soir ñu fas yéene waajal penc bi. Asalaamaaleykum sama mbokk jeeg ji macha allah maa ngi leen di nuyu di leen laaj si jàmm yaram yéen ñëpp amoon ngeen ma maa leen raw dañ yendu ci événement macha allah mu ànd ak succès ak réussite bu yaatu. voilà gis ngeen baat bi mu deewee ndax sonn mais jaral ngeen ma lu ëpp loolu macha allah def nañ suñu ouverture officielle bi ñu leen doon wax ci datu tey bii le 5 août macha allah yàlla def na ci succès suñu soppe yi gars yi jóge nañ fu ne ñëw ñi mënta ñëw woote nañ ñeneen yeble nañ maa ngi remercier ñëpp macha allah di remercier ñi jege di remercier ñi sori di remercier ñi fi seen xol nekk te mënuñ ñëw mënuñ ma jot parce que wax dëgg yàlla téléphone bi doon ko mu doon fay macha allah maa ngi remercier ñëpp su ma waxee sax damay am émotion ndax xamoon naa ne am na fu ma toll nit ñi mais xaw ma woon ne nag vraiment à ce point macha allah may sant di remercier en commençant par Sénégal TV mi nga xam ne sama partenaire lañu te yàquñu ci dara macha allah sama événement bu jot ñoo koy fekkee ñoo koy assister ñoo koy tourner ba pare publier ko voilà à travers ñoom tey ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi may xam foofu laa jaaree ma di leen remercier ci loolu bu baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla partenariat bi saboté wuñ ci dara journée tey bi aussi seen taxawaay depuis ci suba ñi ngi fi sonn ñu tàyyi wuñu jàmbatuñu macha allah te journée bi metti na ndax depuis 9h ñu ngi fi pratiquement ba 22h booy xool wax dëgg yàlla macha allah dara manqué wu seen assistance ñu ngi leen ci remercier bu baax di remercier sama dëkkandoo yi au ma seen fay partout dans le quartier macha allah di remercier salon Ladies Gën boobu nga xam ne Khady moo gérante bi macha allah ñoom Adja ñoom ñëpp di remercier sama doomu ndey Claire Ba voilà madame Wade sama voisine la waaye tey dama xëy ne damay dem marché ndax damay am ay gan mu ne mu doo dugg waay waaw yow dama nga gérer sa gan yi sa añ ak sa añu gan yëpp maa leen di gérer mu nekk geste bu ma touché ñii di ñëw ay yére di ma jox pour ma sol di remercier de passage sama chéri boobu nekk ci ndànd day faama
li ma sol bugguma ko sax summi parce que moo ko ñëw solal ma ko macha allah ne ma naa ko yendoo féex na bugguma changé beneen yére tey du ma sol VIP du ma sol dara wax bu oyof bi laay yendoo ndax teraanga la te teraanga bët macha allah di kontaan daal ci ñëpp di remercier sama sister wax dëgg yàlla mbentaan ñëw na fi ak famille yam yëpp toutes ses sœurs macha allah di ko remercier ci taxawaayam ak ci assistance am léppam di remercier ñi mënta ñëw sama beneen sœur Mami Ndiaye voilà ak ñeneen ñi Fatima ca France bu ma limee sax damay juum voilà Aïssatou ca Angleterre Belgique États-Unis partout dans le monde partout ba ci Arabie Saoudite seen message yi seen appel yaa ngi mel ni jàmm ñi mënul ñëw dañu yebal ay nit pour ñu ñëw représenter leen ñu ñëw visiter li ñu mën a jënd ñu jënd ko macha allah dooru dompat sax nag ki sot la boobu voilà ñoo ngi remercier ñëpp may remercier sama chéri d'amour boobu nga xam ne du ma ko bàyyi benn yoon ginnaaw bu ma jàppee jour bi ba léegi amul jàmm en quelque sorte matin midi soir à chaque fois mu ngi xool fi sama organisation toll lu ma ci war a def daraam bàyyi fekkeewu ko waaw assistance ci domaine yëpp ak ñaan yoo xam ne rek macha allah man leeroon na ma ne journée bi dina réussir tey ndax monsieur Thioye seetaanu ma benn yoon ma koy remercier moom tamit de passage di ko ñaanal yàlla li mu bëgg ci xolam moo ko xam yàlla na ko yàlla may yàlla na yokk ba yëg ko di remercier sama parents yi sama yaay nekk fi mu ngi États-Unis waaye mel na ni mu ngi fi tey ndax toute la journée moom it mu ngi woote ko envoyé ay message di ne nañuy filmer nañuy photo di ko envoyé bu bëggee raté dara di remercier sama beneen gérante bi nekk Louga Ndeye Khady moom it fi la yendu tey voilà sama njëkke bi nga xam ne mooy sama assistante en même temps ñu koy wax Kunta Thioye macha allah di remercier ñëpp di remercier ñëpp pratiquement quartier bi kenn desul A ba Z vraiment kenn desul ñëpp ñëw nañu li nga exposé bugg nañ ko ñaanal nañ la apprécier nañu macha allah mu ngi noonu mère Mbaye yendu maa feccal waaw wax dëgg yàlla Taya si nekk fi waaye mère Mbaye représenté na ko manqué woon na ma nag ndax bëggoon naa mu fekk sama jour waaye leer na ma ni ñaanam yi yegsi na di remercier tout le monde ñëpp ñi ci participer de près de loin ma puce Mado voilà moom it wax dëgg yàlla boobu ba léegi ci defar jus yeeg yëpp voilà te ne tout le monde képp ku ci laal rek ñu ngi lay sant parce que bëgguñu sax lim bu bari di fàtte di remercier encore une fois ku exceptionnel ci man sama sœur boo xam ne macha allah gisal nga ko sa bopp fi la yendu moo toppali ko woon vendeuse toppali ko woon comptable bi bàyyi place am bàyyi atelier de couture am ak ay clientam ak xataayam ak léppam bàyyi këram ak jëkkëram ci weekend bi waroon a mën a toppatoo ko ak njabootam macha allah bàyyi léppam fépp ma gënal ko lépp kon nag dama koy sant yàlla ba pare di ko remercier ndax wax dëgg yàlla mënoon na ñàkk a demee noonu waaye li mu bëgg ci xolam moo ko xam yàlla na ko yàlla may maa ngi koy ñaanal butigam bi soppaliku complexe waaw parce que yàlla mën na lu ëpp loolu yàlla na ko yàlla defal ndax wax dëgg yàlla assisté na ma jege na ma yéene na ma yërëm na ma ku sori la ci man di remercier sama beneen sœur bi aussi muy Ndeye Marème madame Niang moom tamit maa ngi koy remercier vraiment teewoo fii ndax yaramam neexul rek c'est juste ça mais maa ngi koy remercier bu baax ndax xam naa ne xolam ak xelam yëpp ci journée bi la yendu voilà ma koy xamal ne tout a été bien macha allah ñu ngi remercier ñëpp ñu ngi koy ñaanal yàlla mu may ko jàmm moom tamit voilà kontaan rek Bamba di remercier Moussa mi nga xam ne daanaka moo ma jox initiative bu organisation bi waaw te xam ne peut-être bu doon man rek la damay jàpp ne daanaka jaru ko woon parce que dama xaw a discret ci yenn yi mais moom mi nga xam ne tout le temps mu ngi xool lu yëkkati suñu liggéey tout le temps mi ngi bëgg a wane ci li ñu nekk day wax tout le temps ne dafay am fierté di wane ci li ma nekk ma koy wane fierté boobu ci man la ëppee ndax vraiment ku yokku rek yaa ngi wàññeeku te wax dëgg yàlla à travers Sénégal TV di ci profité di leen wax ne chaîne de télé bi Kër Jeeg ji TV ubbi nañ ko ñu ngi ci liggéey bi bu soobee yàlla ci kanam li ma leen waxoon lépp dina ci dugg maanaam conseils yi thèmes yi ñuy dugg di waxtaan ak jigéen ñi parce que téléphone bi tey macha allah li ci nekk ci ay confidence bari na jigéen ñi bëgg nañ di waxtaan ak ñoom di leen teg torop si yoon ëppale wuñu xel kenn nag mais dañuy sant yàlla parce que am na loo xam ne may nañu ko te ñu ngi ko koy reconnaître macha allah te kër yi dafay xaw a jaxasoo léeg-léeg te jigéen ñi duñu am fu ñu confié wu parce que tey kenn wóoluwul kenn voilà man mën naa traité nit 2 ans 3 ans duma la sax gis photo yi ngay def profil mën na sax bañ a nekk sa photo même bu nekkee sa photo je peux pas retenir ay 5000 têtes mënuma ko tey sama portable boo xoolee contact yi j'ai plus de 3000 nangam contact
téléphone yi tout le temps dafay yàqu sax parce que dafay fees macha allah ñu koy nag sant yàlla ndax lu yàlla def kenn mënu ci dara ñu ko koy nangul ñu xam ne jigéen ñi problème yëpp dañ koy bokk ak ñoom di ko bokk dund parce que ñiy wax ñooy waxal ñi waxul te loolu yëpp ñun dañ koy comprendre bu pare di bëgg ci suñu expérience ñu koy partager ak ñoom ba lépp loo xamante nii rek en fait lu ci nekk ngëneel la lu ci nekk avantage en quelque sorte ñu bokk ko ak ñoom waaw parce que li ma la wax rek kër yi bëri na problème tey bu ma doon bind livre dinaa génnendoo 10 livres en même temps parce que macha allah expérience biñ ci am ak méthodologie bi ñu koy résoudre loolu yàlla rek lañ koy santé parce que kenn mënu ko kudul moom rek moom moo ko mën ndax wax bu jub sax yàlla la neex te tey bu la nit dénkee boppam dénk la ay problème am yàlla mën a def sa xel mu gàtt nga di ci dox di ci wax ba lépp saafarawu lépp di yoonu njub yoon bu leer yoon buy jubale buy dajale yoonu jokk mbokk yoonu defar yoonu mën naa ne tiyaaba macha allah te mën nañ ne yoonu jihaat la ndax relation yi bari problème yépp tey yàlla bu defee lu ci jaar sa loxo tey ci kàttanam ak mbaaxam mu may la nga mën koo régler yow ci sa modeste personne bi nga nekk loolu c'est pas donné à n'importe qui kon loolu dañ koy gërëmee yàlla suñu borom di ñaan yàlla mu yokk clients yi di gën a am confiance ci côté boobu tout le temps dañu wane créer groupe WhatsApp man leen duma créer groupe WhatsApp parce que li tax duma ko def mooy nit ñi tout le temps ku ci nekk da ngay bëgg a wax sa problème mu bopp te créer groupe WhatsApp mooy yóbbu problème mu jàmbur ci penc bi je ne suis pas de ce genre bañ naa ko bokkuma résoudre problème am ba pare damay supprimer lu nekk nag dama koy dégg ba ci ñi nga xam ne sax ay yaay lañu mat mais loolu dama koy santewaat yàlla di ko rendre waat rek grâce à Dieu parce que wax dëgg yàlla lépp moom la man mënuma dara lépp moom la waaw kon nag bu yàlla jubale sa xel yaatal ko ci yoonu yàlla lu leer naññi loo xam ne doo ci tëdd di ñàkk nelaw man dama koy sant yàlla bu baax a baax di leen waxee ne je suis très ouverte ci loolu ku ma ci woo mënuma jotit na comprendre parce que léeg-léeg appel yi dafay bari te message yi boo bëggee yor ay 300 400 messages bu ko répondre vocal buñ lay defal ay appel daf lay interrompre léeg-léeg nit woo la doo ko mën a jël c'est juste dans ce sens bu ñu sañoon wuyu ñëpp gis ngeen sama voix nu mu changé parce que vraiment da ngay sonn mais nag comme ñun ñoo ko ñaan yàlla dañu ne ñaan bu nangu la dañ ciy dox rek ba lu yàlla def ku ñu woo jotuñu mën nañu bàyyil message lépp loo xamante ni lu mu bëgg ñu traité ak moom la bu dee marchandise bi la bëgg ñu envoyé ko mën nañ ko envoyé ci WhatsApp bi ci même numéro 77 080 63 23 li ñu fi gis yëpp lu ci waay bëgg fépp lay dem dans le monde fépp lay dem macha allah kon nag lu ci waay bëgg bu mu hésité GP yaa ngi fi poste yaa ngi fi yeneen voies yaa ngi fi amul benn problème lu ci waay bëgg rek léegi moo ko yàggal mën na dem ba fi mu nekk voilà bu dee confidence la tamit yaa aucun souci bu ma nit bàyyi les vocales mën nañ dem ci domaine boobu parce que dinaa ko répondre saa yu ma amee que damay wuyu ay message ba ay 2 heures du matin ma door a tëdd parce que duma bëgg mukk nit ñi soxla ma tëdd di nelaw fekk ñu ngi toog di ma xaar dama koy rus parce que ay nit bu ñu seqee ay nawle lay ñu doon te bu nit ñi bàyyee ñëpp ne yow la da nga leen war a jàpp ndax kóllëre ak li leen yàlla boole may santaat ñëpp ci loolu di leen ci dalal di leen ci woo ñu gën a ñëw ñu gën a jàppante parce que l'union fait la force et je vous dis Kër Jeeg ji dafa commencé def boutique ñi ngi def conseil Kër Jeeg ji dafa envisager lu bari parce que buñ ne Kër Jeeg ji bàyyiwuñ benn domaine lépp mu ngi ñëw ñenn ñi sax dañuy ne lu tax conseil bi mënul nekk école ma ne leen lépp mën a possible parce que dans la vie il faut être ambitieuse nga entreprendre te yàlla def na ñaari yooyu yëpp nekk ci ñun ñu boole ko ak gëm yàlla kon nag yaakaar naa luñ ci mën a boole rek war nañ mën a yegg fi ñu jëm macha allah ñu ngi ñaan yàlla def ko complexe boo xam ne du manqué dara lépp lu jigéen di soxla bu ñuy fekk ko fa ci kàttanu yàlla lépp du jigéen di soxla rek bu ñuy fekk ko fa ci kàttanu yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di remercier tout le monde di remercier ñëpp encore une fois di remercier sama chérie boobu Mami Diop Thiès gis nga ba léegi mu ngi woote xam naa bu mënoon ñëw kenn du ko fi jiitu ma koy dalal di ko wax ne ko tout a été bien macha allah ça s'est bien passé alhamdulilah waaw yéeneem yegsi na ñaanam yi yegsi na ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci sa ruq waaye yaa ngi ma doon xalaat wala nga ciy dox wala nga ciy ñaan réussite tey bi bokk naa ko ak yow bokk naa ko ak jeegi Sénégal ak jeegi Afrique ak jeegi monde entier bi yépp surtout les Sénégalaises de la diaspora maa ngi leen di nuyu di leen remercier di leen jox rendez-vous très prochainement ci bagage yeneen yu bees parce que xamante nañ maag yéen tout le temps dañuy fënd fu nooy bëgg kër yi di gën a neex alaaji yi di gën a kontaan Sénégal jëm kanam comme on dit je vous remercie à la prochaine inchallah merci beaucoup
nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk nekkin bi ma nekk nekk na jigéen jig na wa jig